asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñeenti fan ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñeenti fan bokkul ci lim yu fatt yi lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub talaata bi liñ ciy tere ca nag watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam allahumma اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangay julli te jàngoo faatixa amuloo ak julli xadiis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, gee fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili ak ñeent, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal juróom ñetti simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin